Alhamdulillah, bismillah, inna waliyallah. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na nangu naa ni yaa moomu bu la neexee jaay waaye bu ma sañoon sa Mbàkke doo ma jaay danga may téeg baa nga teg ma ci am taax ma lay tagg ñu may buuru xolal aslaax may dëgërlu dee way yaay sama sang yaa jar di bind ñaari fanta doo sam way naa la fii na la daa waaye ca Dakar ma daa la waaye feneen fu ma nekk fu dul Dakar yow ba nga am ba ma yegg fa nga ma tànnaloon mu di barabu Sëriñ Muntaxa yaa ko tànnoon sant naa bu wër a wéer ya naan naa ko murloo te taalifu yi naa ko wayloo maa murloo murid la saadix la wóor na xaadim loo may mbokkam telib sëriñam te daf ko wóoloo bu ma sañoon ku jug bay woy mbaa muy tagg du la weesu woy keneen mbaa di ko tagg bu dee ngërëm rekk léewul mbaa te am koom yaa yore seeni trésor yaa moom koom te tabe ca di ko jox góor di ko jox jigéen di leen ca may ñuy meet képp ku ñu seen man de Mbàkke maay kii dof te bëgguma wér tam bu yoboo ñu di ma xas te bu yoboo ñu di ma tam maami Baali Muntaxa jaral na may jam-jam jar na daw ba fa kastal daanu di am dam-dam tànk loxo yëpp damb maamam ma ko jar boo mënta dox mënoo bind santar ki ko jar jërëjëf Sëriñ Tuuba